asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant amaat mbégte contentement teewgaat fii ci plateau bi ndax suñu première émission la muy lii ci aar na ñu fas yéene cee daral ndaanaan bu mag ndaanaan boo xam ne si ne ñëpp ràññee nañ ko ci télé yi ndaanaan boo xam ne si ne ba mu dalee nekk ci aar bu léegi mosu cee wax lu ñaaw mosu cee jëf lu ñaaw ba tax rek ñu amoon mbégte contentement dalaloon ko fii tonton Tafa ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. waaw kay jërëjëf maa ngi lay fay. di am mbégte lool ci invitation bi ndax wax dëgg yàlla dëkk bi moom toll na foo xam ne képp koo xam ne may na la opportunité pour nga mën a wax parce que ñi war a wax war nañoo wax waaw ndax dëkk bi nag ñoo ko moom donc kon ñi ngi am mbégte lool ci plateau bi ñu Oxy7 TV permettre ñu mën a waxtaan échanger lu bëree bëri ci tolluwaayu dëkk bi ak tolluwaayu fan la aar toll ak yooyu yëpp daal donc maa ngi lay déglu. tonton Tafa léegi dañuy daal di sóobu ci waxtaan bi ba nga duggee ci théâtre bi léegi yan problème nga ci jànkoonteel ndax am nga ci naqar ndax am nga ci bànneex. xam nga ñun nag loo gis rek c'est le destin parce que moi je suis né artiste soo déggee ma ne je suis né artiste parce que yàlla daf ma boole ci famille boo xam ne c'est des artistes li tax ma ne c'est des artistes mooy. man suma maam moo njëkk a woy Serigne Touba muy Cheikh Samba Diarra kooku c'est un artiste mais aussi le premier grand prix du chef de l'État c'est mon oncle donc kon ma juddoo ci kër goo xam ne c'est des artistes donc kon man ma nekk artiste c'est un destin loo xam ne yàlla moo ko mooñaale bi may juddu mais su fekkee li nga laaj naqar musuma ci am naqar parce que c'est un métier que j'ai opté man naa ko opté sama bopp donc te xam nañ ne àddina amul dara lu ci neex lépp jaayante la kon bokk lépp lu ñëw rek dañuy xam ni ci trajet bi la bokk dal waaw. tonton Tafa gis nañ théâtre léegi ku jóg rek bëgg def art ba tax na rek kenn xàmmeetul artistes yi ak ku dul artiste d'habitude tamit dañuy daal di mooy loolu daal ku nekk daal ak ni ñu koy dundee loolu lan moo sa xalaat. waaw li ci sama xalaat mooy. parce que dafa am ñaari choses yoo xam ne dañ koy confondre parce que dañuy confondre un comédien et un acteur parce que su fekkee li ñuy gis ci télé bi c'est pas du théâtre c'est du cinéma nag tout un chacun mën na ko mën nga tase ak nit ci mbedd mi mu nekk personnage bi nga xam ne moom ngay wër nga récupérer ko mu jouer mu interpréter le rôle quant à un comédien nag théâtre ci planche la waaw théâtre ci planche la donc mooy li ñu naan sémiñ la ak kii quoi sabar soit benn dóor la dafay neex day dóor mu neex wala nga dóor mu yàqu quoi mais amul récupération quoi waaw donc c'est deux choses yoo xam ne dañ koy en général dañ leen di bëgg a tëkkale te duñ doon benn quoi. lan mooy taxawaayu artiste comédien. waaw question bu am solo nga parce que. su fekkee je pense bien que Sénégal xaw ma 17 xaw ma 18 millions d'habitants lañu mais soo bokkee ci ñi nga xam ne soo rombee ñu ne ma nga nële loolu rek c'est quelque chose nga bokk ci ñi nga xam ne soo waxee dinañ la déglu kon bokk waroo wax dara lu dul luy defar ñun on n'a pas droit à l'erreur waaw lépp loo xam ne suñ ko waxee nit ki dina ko déglu dafa war a doon lu jaar yoon lu tegu ci yoon mais aussi nit ki sooy yeete waroo nelaw sooy yeetee waroo nelaw mais ce qui est malheureux mooy léegi ñun ñi nga xam ne sama classe gi parce que duma ci génn sama bopp ndax je suis dans le lot ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ne dañuy yeete en général li xóor yu bëri soo demee ba ci biir ak ñu fay fekk daal. dëgg la tonton Tafa li nga wax am na solo sa taxawaay ak artistes yi da yaa ngi ndax am nga ci ay xarit ndax yaa ngi dem leen teeg ñoom wala yaa ngi dikk leen teeg ñoom. ah bien sûr man awma sens interdit man Sénégal yëpp samay xarit lañu heure bi démb maa ngi Thiès di tourner bërki démb maa ngi Wakaam dëgg la donc ñun nous sommes minorité lañ quoi bëri wuñu donc te ñu yàlla boole dañuy ànd gisoo sama waa ji ma àndal Sambali il est tout pour moi il est tout pour moi suma seex la suma xarit la suma lépp te ni mu mel ci man noonu la keneen ak keneen mel ci man awma sens interdit aussi awma ci noonu. dëgg la
Samba moom ngay mën naa cee considéré lu bari ndaxte jotoon naa ko temps yii passé. arko yi tamit dañuy dëkk ci arko yi. tonton Tafa ak arko yi. ak arko yi ni ñuy doxee. yow déggoon naa fi sa nekkoon nga président arko bu Guédiawaye. lan moo tax nga bàyyi foofu. waaw xam nga àddina. loo gis rek nit ki da ngay marqué sa empreinte. parce que nekkoon naa président Arcos Guédiawaye avant ñuy nekk Arcos ñun collectif des artistes comédiens la ñu woon. parce que Guédiawaye dañ ko bëggoon a rattaché Pikine ñun ñu taxaw ne non mbaam gàtt na mais ci jur gi la Pikine département la mais Guédiawaye département la ku nekk da nga war a am sa indépendance demal sa bopp. ci la ñu xeex mu xawoon a dëggal ñu créer un collectif des artistes comédiens de Guédiawaye biñ ko créé est-ce que xam nga lan moo gën a am solo ci àddina maa lay jiite non yaa may jiite moo ko gën. moo ko gën wallaahi. bi ñu créé le collectif des artistes comédiens de Guédiawaye à l'unanimité waa Guédiawaye yëpp toog ne man maay doon seen président waaw keroog j'ai pleuré parce que lu ma jëlee kaw la ndax musuma ko suur dans ma vie. ñu continuer xeex di xeex ba ñu xam ne kat war nañ ñoo daggal suñu cellule bi ñuy daggal suñu cellule aussi gars yi indiwaat loolu ne non wax dëgg yàlla jig nga ñu donc yow yaay nekkaat le président des artistes comédiens Arcos Guédiawaye ma diriger ko pendant 5 ans. 5 ans nag loo diriger 5 ans ah te personne ne détient le monopole du savoir da ngay indi keneen indi waaw donc comme def naa man marqué naa suma empreinte na keneen indi loo xam ne man mënuma ko parce que ku nekk am na ay limites waaw man mënuma lépp donc dafa am loo xam ne su ma feggee damay taxaw keneen ñëw eggale waaw c'est ça quoi. gannaaw bu ñu jógee foofu tamit dañuy ñëwaat ba tey ci beneen question parce que ndax nit ñi dañuy dugg ci art bi naan la art bi amul dara art bi amul njëriñ est-ce que yow yaa ngi ciy gis sa bopp en tant que artiste ak ñooñu di ko wax lan moo tax ñu di ko wax. man gis naa ci sama bopp ñaari yoon parce que ki nga xam ne moom la ma yàlla boole muy suma soxna ci art laa ko xamee ndax maag moom ñoo bokkoon troupe il y a de cela plus de 20 ans maag moom ñi ngi nekk te wax dëgg yàlla nit musuñu atte kon art moomu booleeg moom te wax dëgg yàlla su fekkee dañuy wax dëgg rek te yàlla tax ku ne art dundalul kenn kooku moom la concerné mais man wax dëgg yàlla maa ngi ciy gis sama bopp waaw maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax a baax a baax a baax yal na yàlla xeb doole na waaw ñu duggaat tuuti ci waxtaan bi tuuti parce que bala maa gën a yaatal waxtaan bi il faut ma am lu ma la laaj yow lan moo la inspiré ba tax nga dugg ci art ak lan tamit lan moo tax nga dugg ci art lan moo tax nga dugg ci théâtre. waaw xam nga sànq sama njëlbeen wax nee naa la man dama juddu ci famille artiste parce que suma maam woykat la suma nijaay moo njëkk a nekk le premier prix du président de la république waaw moom moo ko njëkk a nekkoon Sorano donc ko loolu aar yàgg ci man mais li ma ci dugal dafa am benn booy boo xam ne anecdote la nag quoi dafa am benn booy boo xam ne ñoo dëkkoon booy bi ndeysaan c'est un ancien militaire ñun ñëpp moo ñu ci dugal parce que loo gis rek day am koo xam ne moom moo indi déclic bi quoi moo ñu ci dugal parce que moom moo ñëw fekk ma toog mu ne ma grand dama bëgg a créer benn troupe théâtrale te wax dëgg yàlla gis naa la ci jamono yu aussi ci la doon wër Modou Camara mais su mësaan gis Modou Camara da daan daw di làqatu sax ci ay kiosque mburu lépp ngir bañ a ñëw mais Dieu a fait que ñun jusqu'à présent ñi ngi ci théâtre bi mais kañ ca dugaloon nekkatu ci donc pour vous dire que affaire bi dafa doy waar quoi parce que théâtre dafa am ay nitu boppam parce que bëri na ñoo xam ne tey jii ñi ngi ciy sonn mais bëri na ci sama classe goo xam ne dañ ci nekk pour la forme dañuy gunge rek mais duñu dem quoi waaw comme sama classe gi nag laa wax quoi. dëgg la tonton Tafa loolu am na solo bu baax léegi gis nga yu bëri nag yenn film yi ci film yi la ñuy ñëw téléfilm yi il y a que ñoom ñu ñëw di yeete wala ñu ñëw di teg nit ñi ci loo xam ne si ne yoon bu baax la waaye ay wax yi ñàkk kersa rek lañ ciy teg ak wax yoo xam ne si ne tamit ci wax yi ak ci jëfin yëpp dafa des yow loolu lan moo ci sa xalaat en tant que comédien. waaw xam nga di amaat mbégte rek ndax da nga laal fu nooy question bu sensible nga laal foofu parce que gis nga théâtre dafa nekk loo xam ne woykat ba Thione Seck yal na yàlla oyofal suuf ci koom te tabal ko Firdawsi dafa wax ju am solo nee na woy bu diglewul yeetewul ay naxaate la
mais man dama ne théâtre bu diglewul yeetewul ay caaxaan la parce que man dafa am benn ligne boo xam ne moom la ma yàlla dénk depuis le début ba léegi ci laa nekk donc et je pense bien que fekk maa ngi koy tey fekk maa ngi ànd ak sama sago ligne boobu nu mu ci mës jógee mooy ñun certes xëy na reetaan loo nit suñu métier la mais nag li ëpp suñu métier mooy yeete nous sommes des éducateurs théâtre dafa war a yeete waaw mais ce qui est malheureux mooy suñu métier bi comme niñ ko waxee dafa nef léegi dafa nef parce que léegi ku nekk soo demee ba xamatoo fooy taxaw rek théâtre moom mooy doon sa dernier recours fa nga bëgg a daw parce que gis nga ni benn raccourci la boo xam ne dafa yomb lool pour nga génn ci waaw soo déggee ma ne pour nga génn ci Sénégal moo yomb pour nga doon fi staru Sénégal dafa yomb parce que man li ma gëm mooy notre premier ennemi nous les comédiens c'est les télés parce que télé bi moom moo lay métaphore da lay yàq da lay yóbbu ci beneen dimension waaw léegi après da ngay xeeb sa bopp sax ña nga doon àndal dootoo ànd ak ñoom parce que yow am nga benn tour bi mu sànq la ba naka sul doon pour nga def ko dafay yomb trop daal. defe naa mbokk internet yi dégg ngeen ko bu baax a baax ni ko tonton Tafa leeralee dañuy ñëwaat ba tey ci question yi lan mooy théâtre démb ak théâtre tey théâtre démb ak théâtre tey. waaw théâtre démb ak théâtre tey pratiquement sooy xool amul différence parce que li tax ma ne amul différence mooy théâtre fa mu newoon démb ak bërki démb rek fa la nekkaat tey jii. C'est que nit ñi ñooy soppeeku rek ñu naan théâtre démb ak tey mais c'est les personnes qui changent quoi mais théâtre fa mu nekkoon démb ak bërki démb ma nga fa théâtre vecteur de communication la quoi parce que gis nga dama lay nettali benn anecdote benn jour dañu mësoon dem seeti sang bi Cheikh Abdou Karim boobu mi ngi dëkk fii fiit mi bi ma duggee ci salle bi li salle bi fees lépp sëriñ bi bëtam ci man rek la ko teg ma raam ba egsi ci moom bi ma raamee ba egsi ci moom mu ne ma waaw sëñ bi yow moom am na fu ma la xàmmee kat ma ne ko sang bi ñun de ñooy def mbiru théâtre yooyu mu ne ma loolu ngeen di def ñun ngeen ko defal wallaahi dëgg la loolu ngeen di def ñun ngeen ko defal ça veut dire que kon àddina yëpp ñoo koy seetaan ay kilifa ñoo koy seetaan kon boog suñuy wax wala suñuy def nañ ko teg ci ay base yu leer nañ wax lu leer def lu leer parce que àddina moo koy seetaan kilifa yi dañuy toog ak njaboot yi di ko seetaan am na yoo xam ne da ngay toog ak sa njaboot mais su eggee da ngay zappé quoi. wallaahi waaw man moo tax pratiquement en toute franchise théâtre sénégalais du ma ko seetaan xam naa ni su ma ko waxee ñu bëri nañ ma jéppi mais parce que soo koy seetaan li ci ëpp da ngay gis man su may seetaan ay failles rek laay xool quoi ay erreur laay xool et sooy toog di wax ay erreur su yàggee dañ naan voilà kii dafa soxor fekk du soxor waaw c'est ça. dëgg la defe naa nag am na solo bu baax a baax ni ngeen ko déggee nii yaakaar naa ne ku ci sa xel lëndëmoon nit leer na naññi théâtre bi nag de ba tey non bi ci théâtre bi ak ñàkk bëggante bi ci théâtre bi ak defante lu bon ci théâtre bi. waaw loolu yëpp am na ci mais xam nga dama wax sànq ne la métier bi moo nef su nefee ku nekk dana ca ñëw comme ku nekk dana ñëw nag ku nekk sooy ñëw da ngay indaale sa jukko rek mais un vrai comédien su gisee moromam daf koy sex wan parce que du ko gëmee parce que seul le théâtre ngay taseeg nit sur scène ngeen di tourner nga am loo xam ne da nga koo soxla te yoroo ko moom mu yor ko mu yëkkati ko jox la ko seul le théâtre moo koy def parce que dafay loo xam ne ñun bëriwuñu nous sommes une petite famille waaw donc te xam nga ñu yàlla boole moo gën ñu boole seen bopp waaw donc man dama ne ñi nga xam ne ñoo ci indi yenn jikko yi dañ cee gànnesi rek waaw comme ni ma waxee ni métier bi moo nef waaw dëgg la tonton Tafa nag ñu ngi amoon mbégteeg bànneex dalal la nag fii ci Oxygène TV yaakaar naa ne nag li mu wax yëpp leer na ndax képp koo xam ne si ne da ngay jàng rek te jàng rek tax laa jóg nga bëgg aar saxoo aar saay su nekk waxam ji rek boo ko jëlee rek
dina la mën a gindi bu baax a baax fi ngay teg sa tànk en tout cas kontaan naa de man mi di artiste comédien de wax dëgg yàlla saay bu ma ko gisee sama xol day sedd saay bu ma ko gisee daf may jëlee fu sore li tax bàyyiwuma ci aar mën naa ne moom la ndaxte saay bu nekk rek daf may defar daal moom dañ naan ñëpp ko bëgg ndax ni mu mel ak doye bi mu am ndaxte tamit ba mu duggee ci aar ba léegi musul wax lu ñaaw musul jëf lu ñaaw musul nag doo ko dégg nag ki dara loo xam si da nga ko fay fekk rek di ko xeeb lu dul yor pusoom bi ak wëñam bi di ko ñaw rek di ko ñaw tontoo Tafa nag ñu ngi lay bàyyi nag nga tàggatoo nag ndax li ñu cërale woon ci waxtu day daal di jeex tàkk. waaw jërëjëf di am mbégte rek ndax foog naa yéen ñi nga xam ne waa Oxy 7 plus TV yéen ñi nga xam ne yéen a ma permettre mu mën a waxtaan ñu échanger parce que dañu échanger comme ni ma koy faral di waxee amul kenn koo xam ne yaa détenir le monopole du savoir mais àddina échange la waaw te xamee boo gis yokku la kon yéen ñu ma permettre ñu mën a waxtaan lii ba xëy na ëllëg nit mën na cee gis boppam wala genre mais en tout cas maa ngi wax ni lépp loo xam ne wax naa ko ci mu déranger maa ngi jéggulu mais du woon sama jubluwaay di am mbégte lool nan la ñun ay ndongo lañu toujours parce que yàgguñu ci métier bi dañ ciy soog a dugg rek di jàng parce que théâtre àddina la àddina nit mënu ko mokkal parce que man 32 ans laa def ci métier bi yàgguma ci damay jàng donc bëgg naa mokkal nag et je veux être un vrai comédien waaw nekkaguma ko nag mais maa ngi ci tànk yi quoi di gëstu di jàng te xeebuma kenn waaw parce que seul le théâtre mooy métier boo xam ne nit mën na ci dugg tey corriger ki nga xam ne def na ci 100 ans parce que affaire de xel la affaire de bopp la donc je suis ouvert képp koo xam ne gis na manquement boo xam ne def naa ko je suis prêt soo ma joyantee dinaa jéemal wëlbatiku pour tegu ci yoon parce que on n'a pas droit à l'erreur waaw en tout cas man kontaan naa trop ndax boo déggee ci ay waxam mi ngi naan boo képp koo xam ne si ne rek def naa loo xam ne si ne naqari na ma boo ma woowee rek buñ maa joyanti rek buñ maa defaraat dinaa tegatuwaat kon que bii ba tey damay wax rek li may wax saa su nekk rek day ñëwaat dafa oyofal boppam jëlul boppam réyal ko ba mu réy mënoo ne artiste bu mag laa artiste boo xam ne si ne laa damay feeñ téléfilm damay def sur scène sax ñëwuñu ci waaye comme tàggatoo nañ ba pare rek dañ koy dog ba beneen yoon ndax tamit lu amul solo mu noonu waaye kon mbokk yeeg xarit yi li ñu cëraloon ci waxtu jeex na te xam naa ne lii ñuy wax nii boo leen ci jógee di ngeen ci jàngat bu baax a baax te tamit boo ci jàngatee dana la mën a taxam fi ngay teg sa tànk di nga ko xam ba pare tamit ñuy defaraat toogaay bi bu baax a baax ndax li am ci dëkk bi metti na politiciens yi metti na li nga xam ne si ne tamit mooy li nga Dubaay xaw ma porti moom tamit metti na trop képp koo xam ne sa doom tàgg na la Dubaay rek sa xel yaakaar naa ne nekkul ci lu dul ci moom kon nag nañuy defaraat toogaay yi waa hôpitaux yi tamit ñu xam ne nit ku nekk rek saay su nekk rek am nga foo ko mën a jëriñee fi nga ko mën a jëriñee mooy fi nga koy dimbalee kon saay su nekk rek nañu delloowaat xel yi rek te xam ne lépp rek ci àdduna rek lay yem lépp ci àdduna lay yem te lu yem ci àdduna nag di jeex ëllëg war nga cee def njeexital bu rafet kon nag ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon rek suñu beneen émission lii ci aar